dana bu at bi jexé rek dana gëna am problème ñoom la taloon ci ci natalan la waye yow mom dara nga suñu xal ma dund wax ni wa HLM xalé yi HLM ak ñi nga xamné bokk nañ ci 600 ci dess banta juroom ak yow rek la ngel leen seen problème bu fajj te yaakaar na dama lu am solo bokk kaddu yi ñu gudd ndax li ko wara wax yépp am solo li ñi wax nañ ko ana di am ay kanam gëreum ak sant ak am contenté té nak ci da wax ni aussi sama dépression bi fa yewal té nak la compte finalement li fi tek li fi gis té yaakaar na lu lepp lu rafa nak ben sant ñepp di gëreum ñepp assalamu alaykum wa rahmatullah. Merci, merci à M. Diop.